wolof njaay neewoon na ne dof kenn du ne ko yaa moom xew mi danga naan ko ci nga bokk, ndax boo ne ko yaa moom xew mi mu dajji baas ya këpp ci nii te kenn dootul añ te bu baax xew ma tas. dafa mel ni loolu moo dal waa kër dof yi, ndax kooku ñu naan Kader te mu doon ab chroniqueur ca ñoom ngeen baal ma nag gaa yi. Kader day dafa mel ni xew mi dañ ko ne woon yaa ko moom ba tax mu wax loo xam ne xew ma tas na, ndax foofa ca kër dof ya daal la toog ca ab chronique bu mu doon def ci xibaar yi ñu jot a am ci ne am na ñu doon dem ca Barsaga ak Barsaq ga taal di des ca gaal ga. muy wax daal ba tuuma lenn ci bànqaasu police loolu ñuy tuddee ak nger, maanaam daal corruption. moom daal nee na gaal gi warees naa xool ñi ciy dem di dee lan moo leen rey, est-ce que nekkul ne dañ leen di jox aw ñam ca biir gaal ga ñu faatu fa. wax daal ba wax ne am na gaal gu doon dem, am na xaritam bu ko envoyé audio, xawma ab ku ko envoyé audio daal, gaal gu doon dem ñu dem bay waaje tëmbu am lenn ci bànqaasu police wu leen woone da ngeen ñuy jox sunu wàll wala du ngeen dem, ñu ne joxe nañ, mu ne déedéet da ngeen ñu jox insister. looloo tax Kader moomu dañ koo convoqué cybercriminalité suba wala bokk lundi, ngeen baal ñu altine ak jàmm incha allah jot na convocation tey jii ci àjjuma ji ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru septembre 2024 war a wuyu ji ci tuuma yu rëy yooyu nga xam ne moom la teg ci kaw takk der yi police yi ne dañ leen doon ger ci Barsaag ak Barsaq. dof kenn du ne ko yaa moom.